liggéey réew mi te boole xol yee doon benn bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn yi noon bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee. KSD TV KSD TV. auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokki julli di rawatina mbokki taalibe yi nga xam ci yéen ñuy seetaan ci seen chaîne bii di KSD TV maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare di leen ñaanal jàmm ak tawfeex te di ko sàkkuwaat seen bu baax di dellusiwaat ak yéen tuuti rek ci ak leeral ndax xam naa suñu vidéo bi passé ba ngeen ko seetaanee dégg ngeen li ma leen ci wax nee naa leen yi may joxe di ngeen ko gis balaa yàgg tey yaakaar naa ne loolu suñu borom neenalul ko ndax gis ngeen ko am na si yenn yoo xam te ni jot naa feeñ sama gannaaw ba ma génnee ak léegi dellusiwaat naa nag ak yéen fas yéene dolliwaat ak yéen xam-xam waaye dolli leen wax tuuti si actualité àdduna rawatina jamono ji période bu ñu toll nga xam ne lii lëmb réew mi léegi jamono ji mooy diggante Modou Lo Ama Baldé waaye diggante Macky Sall Sonko yooyu yëpp nga xamante ni mu ngi fi muy loo xam ne lu ñu war a mën a jàngal la waaye dama bëgg a dolliwaat tuuti wax xam naa tey vidéo bi sax du gudd ndax damay dolli leeralaat tuuti du ma wax nag di si génnaat déedéet su ngeen demee KSD TV da ngeen gis la ma njëkkoon a wax am na ci yoo xam ne feeñ na ñëw na am na yoo xam ne ñëwagul waaye fan yi passé dafa may tukki sama tukki bi génn nee naa leen woon Ama Baldé Modou Lo wax dëgg yàlla jamono ji ñu toll Modou Lo moo jekku bi may wax sama vidéo booba ci jotaay booba jamono jooju ku ne xam na ne Modou Lo moo jekkoon waaye dañoo demaat ba ci biir ku nekk gis na it tamit ne nit doo nekk di bëree ak moom wala ñu boole leen combat maanaam ñu naan diw dafa pare wala parewul wala mu toog di la seetaan maanaam di la bàyyi noonu kese déedéet ki ngay bëreel moom itam ndam la bëgg ni nga jógee ba liggéey ba jekku ba ñu taxaw tey di maanaam ne yaa jekku kooku tamit noonu lay dégloo nit ñi moom itam di jóg lijjanti boppam te ku ne xam na ne Ama Baldé jamono ji ñu toll su dégloo sama jotaay bii dina xam ne li may wax lu wér la jamono ji ñu toll génn na fi génn bu gàtt boo xamante ni daanaka nit ñi ñu bari yëguñ ko waaye tax na ba fi mu ne nii tey jekk gi ñu ko jekkoon am na fu mu jaaraat foo xamante ni mën naa ne arrangé na ko lool ñi may déglu danañ ko xam bu baax fi mu toll ni maanaam boo gisee Ama Baldé génn guddi bi arrangé tu ko moo tax démb bi ñu toogee war a seetaan signature bi ñi ma toogaloon jotaay bi nee naa leen Ama Baldé du ñëw jot naa leen ko wax waaye xam naa bi mu nekk ñu ne lii yëfi CNG la CNG moo ko organisé CNG lu ngeen xas ba signé moom da nga koy def jaral na ko ñu dagg ko xaalisam ba mu jeex tàkk waaye du ñëw ndax bu demee moom itam du ko arrangé te nit ku nekk la la arrangé rek ngay dox moo tax moom dañ ko jekk woon nam njëkk woon si combat bu njëkk ba nga xam ne tey jii bu bëri woon si combat bu njëkk ba dafay daan Modou Lo noonu lañ ko jekk waatoon ba xam ne su bëri waatoon si période yi ñu toll dañ koy daan waaye bi mu gëstoo ba xam ne kii su ma demee du baax dafa tourné waat wëññeeku daal di dem jéem a pare boppam pour mën a jël li nga xam te mooy roi des arènes guddi yi ñu toll nag benn sëriñ mënagul la wax ne la carrément diw mi mooy daan loolu dañoo dem ba nga xamante ni yegg si nañ si combat bi suuru combat bi wala ñu ne la semaine moo ci des wala 3 jours ndax wëlbati dafa am na ci mbër moo xam te ni dafa mën a wëlbati victoire ci ñoom ñaar ñooñu xam naa nag li may wax borom xam-xam ñenn ñi dañ ko xam waaye ñenn ñi nga xam yàgg nañu dund làmb wala ñi nga xam te ni wekku nañ ci Ama Baldé ànd ak moom wala ñu wekku si Modou Lo ànd ak moom danañu xam ne carrément mbër mii sàngam mën na wëlbati victoire moo tax ma bëggoon leen a xamal tuuti rek damaa waxoon ne jamono ji ñu toll bu ñu bëree Modou Lo daan ko moo jekku waaye dafa soppeeku ndax jamono ji dañoo toll ci maanaam tolloo nañ niveau bu baax a baax nga xamante ne tey jii niil mënu fa am nag jël dina am waaye dama naan Modou Lo na def attention wala mu dem jëm a jugaat lijjanti jugaat ko na jéem a jug lijjanti jugaat ko su ko defee suñu borom mën na ko dimbali ndax kat
kii nga xam te ni du roi des arènes dafa bëgg roi des arènes te combat boobu du am niil loolu nag il faut que nga jëm see jóg maanaam ngir pare ci su pare su jugaatul si diggante bi pare combat bi Modou Lo di nga ñàkk combat bi massa nag ndax man sa maanaam sa fans la yàgg naa la topp si làmb yaakaar naa mbër bu ñu ko doon wër di la ci gën a supporter mais nag du tey li ngay seet di ko gis doo ko gis ba pare dem toog jàkkaarloo nit ñi naan leen lii laa gis di nax nit ñi dem bu ko defee loolu ñëw mu fen loola kon amul sens man daal su ma mënoon a gis man carrément dinaa mën a def ci yow waaye mënu ma la gis dëgg yàlla kon gis gi nag nit mën na laa sopp te du la gis waaye nag buñ mënoon a gisee laajuma lay dërëm it mën naa ci jëf li nga xam te mooy sama kéem kattan ba nga xam te ni ndam li mën nga ko jël insha allah waaye ki ngay bëreel na nga xam ne bu baax ne combat bi lim ko jaral du lu ndaw loolu naa la ko wax nga yëg ko yow Modou Lo roi des arènes na nga ko téye say loxo ay at yaakaar naa amoo ci combat te kii dafa ñëw pare pour jël roi des arènes bi si say loxo yow nag loo ci bañut ko si kon nag na nga bàyyi xel xam ne su fekkee roi des arènes da nga bëgg mu sax si say loxo di nga jóg dem gën a gëstu jiwaat sinon bu dul loolu rek maanaam yaakaar mën na tas loolu daal laay junju maanaam nit ñi pour ñu bàyyi ko xel jamono jii nag génnoon naa fi ne yaa jekku waaye fi mu ni toll ni moom jekku amatul maanaam dañu naan kay tolloo wala ñu bëgg laa raw kon nag nañ ci bàyyi xel bu baax a baax beneen bi des mooy maanaam Eumeu Sène ak Tapha Tine nañu def attention ci combat boobu ñu bëri dañoo jël combat bi def ko Tapha Tine bu ëpp waaye nañu xam ne combat boobu tamit 50-50 daf ci am solo maanaam dañoo tolloo ñoom itam niveau boo xamante ni te Tapha Tine dafa am galaaj lool waaye tamit Eumeu jamono ji ñu toll ci te dafa am galaaj lool nañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax ñaareel bi mooy Lac de Guiers ak Siteu boobu moom dellu gannaaw dana ci am na mbër moo xamante ni dana ci dellu gannaaw maanaam dina dem ba mu yàgg mu bëgg a arrière ci combat bi maanaam di wane ab blessé wala boog mu jëm a fomm combat bi loolu it dina am incha allah bu fekkee période bi ñu toll nii lañ ko bëgg a bëree beneen bi ci des mooy maanaam ki nga xam te ni mooy politique gu Sénégal diggante Amadou Ba gaa yaa ngi naan dina ko jël waaye awma ji yaakaaru Amadou Ba ne moo war a toog fii ci Sénégal jiite sunum réew loolu moom ku koy séntu gëwuma ne da nga ko gis ñaareel bi mooy Sonko dana jiite réew même du ko jiite loolu de guddi ñu toll gisuguma ko man naa moom nag dina jiite réewum Sénégal gii loolu moom am naa ci yaakaar bu baax a baax am naa ci yaqin waaye du guddi ñu toll gëwuma ko guddi ñu toll nee ne Sonko mooy jiite réew mi 2024 noonu loolu gisaguma ko wax dëgg yàlla nit nag du li nga bëgg rek moom ngay wax déedéet da ngay wax li nga xam te ni moo dëppoo xam-xam boo ko xamul nga noppi li nga xam te ni moom la ñu gis rek lañ leen mën a wax mbokk yi li ñu gisul nag duñu ko wax kenn mbaa ñuy nax kenn naan ko lii la ak lee la lii daal lañ leen bëggoon a leer la tuuti ci combat yi nga xam te ni moom la ñu jàppoon te xooloon ko ba pare wax ci lu ci jubit si yàlla lu ci dëng su ñun ñii la xam naa dañoo xaw a yàkkamte am ci yeneen yu ñu war a jëmaat moo tax ñu bëgg koo tënk nii rek waaye incha allah dañu ñëwaat si beneen jotaay leeral leen beneen bi ci des ngeen topp ñu insha allahu taala bu combat yi gën a jege si maanaam dinañ leen toog wax leen ne leen jiw mii kat mooy daan muy Modou Lo muy Lac de Guiers Siteu muy Tapha Tine Eumeu Sène yii la combat ak politique bi insha allahu taala dinañ ci dem ak yéen ba mu jeex tàkk dee leen ñu topp suñu live insha allahu taala altine bu jot insha allahu taala bëgg nañu wala dimanche boog dimanche bu jot bëgg nañu insha allahu taala di leen defal direct ci maanaam actualité àdduna ngeen woote def seen wax seen xalaat insha allahu taala fii seen bi di KSD TV ñu sant leen nag bu baax gërëm leen di nuyu suñu caméraman di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di sàkku ci yéen di nuyu waa askanu Saloum yëpp ñi nga xam te ni turu télé bi foofu la dëkk maanaam bu ñu ne KSD TV ne waa Kër Saloum Diané waaye waa commune bu Kër Saloum Diané kon askan way yeewoo Saloum di yëpp xam leen ne lii seenam télé la waaye lii seen yitte la suñu yitte la ni ñu si defee yitte nag xam leen ne yéen a ñu si ëppale yitte fopp kon nag ngeen bokk si ñun ñëpp jàppandoor si di ci ànd di ci liggéeyal
sunu bopp waaye di si liggéeyal Sénégal bu tout ñoo ngi leen di sant bu baax di leen gërëm ñoo ngi siyaare bu baax waa Njaayeen Santang yi wax dëgg yàlla am na ñu bëri ñoo ñuy topp foofu ci jotaay ya waa kër Serigne Bamba yi ñoom itam am na ñu ñuy topp foofu si jotaay yi ñoo ngi leen di nuyu diwaanu Saloum ñu ngi nuyu waa kër Saloum Diané ñoom ñëpp ku ci mel ni monsieur Ali Dianka moom itam nit ku baax la ku ñuy conseil la ci liggéey bi nga xam moom la ñu nekk ñoo ngi koy nuyu bu baax di ko ñaanal moom itam bu baax suñu borom yombalal ko li nga xam te moom la bëgg ci commune bu kër Saloum Diané ñu ngi nuyu MC Baye Sall mi nga xam te ni wax dëgg yàlla moom itam professionnel la ci wàllum média maanaam ku ne xam na ne ku bëgg publicité ku nekk rek demal ci moom Baye Sall mu daal di lay defal publicité ba sa xol sedd waaye ñoo ngi nuyu waa askanu Saloum yëpp di nuyu suñu yaay di nuyu suñu baay ya fa nekk borom dëkk ya waaye di nuyu monsieur le maire Alaaji Sidi Kanté moom mi nga xam te moom la ñu suñu borom dénk fan fa jamono ji ñu toll mu jiital ñu suñu commune bu kër Saloum Diané ñoo ngi nuyu waa Ndiayeen Fodé di nuyu waa Ndiaye waa Kër Séni di nuyu Alaaji Serigne Mansour Ndiaye mi nga xamante ni moom itam sunu xarit la doon sunu xaritu bàyyi ñoo ngi koy nuyu bu baax di nuyu waa askanu Saloum yëpp waa Nioro Santa di nuyu waa Touba Mouride waaye di nuyu waa Sokone waa Kaolack ba Fatick waaye di nuyu ñëpp rek Foundiougne sunu xarit ya fa nekk yëpp maa ngi leen di nuyu dellu si fii si Dakar yi di nuyu sunu mbokk yi ak sunu xarit yi nga xamante ni soppe yi ñu ñuy déglu di nuyu samay soppe man tamit wax dëgg yàlla samay soppe aw ma seen fay maa ngi leen sant leen gërëm di ñaanal ñëpp jàmm mboolem kuy topp suñu jotaay yi tamit maa ngi lay nuyu di la siyaar baax di ñaan tamit képp koo xam ne yem nga suñu vidéo te abonné goo si chaîne bi nga daal di abonné wu incha allah te ba semi bu la neexee nga partagé ko incha allah ndax ñëpp mën si jot ndax nit ñi dañuy woo fu jotaay yu bëri naan ñu wax dëgg yàlla li ngay waxtaane am na solo waaye li ngay def it am na solo loolu nag sant yàlla la waaye mbégte la su ñun ñi mbégte la si yéen it kon nag ñu ngi leen sant bu baax di leen ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkk seen KSD TV ngeen àndaloon ki leen doon defal jotaay bi di seen xarit seen mbokk seen xarit seen lépp Modou Ndour Akassa diwaanu Saloum nekk fii ci Dakar Parcelles incha allah jërë ngeen jëf mbokk yi. bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xol yee doon benn bëgg naa ñu liggéey réew mi te boole xalaat yee doon benn yi noonu bëgg naa ku bëgg réewa mooy ba mel ni Papa Diop suñu maire bee KSD TV